dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañi li yéenekaay xëyandoo waaye la xew ca kaw la nag yéenekaay yu bëri xëy nañ di ko waxtaane tàmbaleeg source a naka dikkaat na ci secret yi nga xamante ni daanaka moo amoon foofee ca Kaolack sur les traces de Cheikh Fall yéenekaay bi ne naka benn waaye boo xamante ni si dafa ñàkk bakkanam gaañi njort ne nag góor jigéen la gannaaw ba ñu ko suulee naka ñu dal di koy sulli taal ko jëppét naka ba mu jeex tàkk yéenekaay bi xëy nañu naka di ñu nettali trace u Cheikh Fall naka anakan mooy kookee gannaaw bi nga xamante ni si bëggoon nañ koo suul te Tuuba gaañi tere leen naka ñu dal di koy jël yóbbu ko ca lew naka suul too foofa naka si am xubtoo ci la naka gaay dal dee fekk foofee niw ba ay xale yu ndaw yu bëri naka dal dee màbb dem ca cimetière yooyu naka di sëg ya dal di koy sulli ba mu kii naka dal uti ñax naka tas ko naka taal ko naka ba mu tàkk jëppe naka ba kookee naka mujjee tàkk bu jeex yéenekaay bi xëy nag dañu nettal leneen ci biir xibaar yi moom nag yéenekaay bi nee na naka bañ ko bëggoon a suul sa lew na naka gaañ ñi nee na ca Tuubaa la ñu njëkkee woon gaaña bañ naka ñu indi ko sa lew na naka xaar bu gaay te dañu dal di ko fay suul gone nag bañ ko yégee naka ca la ñu demee ca armée naka dal di koy sulli ko ba noppi naka dal di koy taal naka yéenekaay bi ne naka moom Cheikh Fall boobee naka ay rakam daanaka dañoo bëggoon a quitter kër ga ndax lañu doon dégg ak lañu doon gis lañ mënutoon a supporter naka loolee tax naka yéenekaay bi xëy di ko fësal waaye naka procureur ga bàyyiwul benn yoon nee na fi mu toll nii lii duñ ko bàyyi mu jàll ndax lii naka jëf ju bon la te ñaaw naka quotidien yéenekaay di gàtt ci loolee nag te yéenekaay bi nee na am na si benn corps boo xamante ni si dañ koy suli ca Kaolack lakk ko ba mu jeex yéenekaay bi naka l'enfer avant la mort safara dëgg nag la dal dee dund moom Cheikh Fall boobee waaye procureur naka dénoncé naka acte boobee nga xamante ne acte barbare la ko tuddee ba noppi nag ubbi ab enquête nee na fi mu toll nii mbir mi faaw ñu leeral ko ñi nga xamante ni ñoo def mbir mi ñu xam na naka lañ leen daanee enquête yéenekaay ci la dikkaat nee na corps d'un homosexuel exhumé laataa ñu koy taal nag comble de barbarie fii rek na bët yem nag yéenekaay bi ne am na ca Kaolack nee na chaîne boobee nag dafa choquante kooru Cheikh Fall boobee nga xamante ne si dañ ko duqi naka dal koy sulli taal ko ba mu jeex tàkk nag yéenekaay bi ne fi ñu toll nii mbooloo mu bari moo fa teewoon ñi nga xamante ni ñoo ne ay jege ñaalam nee na bugguñ ko na suul te Tuuba loolu tax nag ñu indi ko ca lew na suul ko foofu leen ko sullee naka dal di koy taal nee na Cheikh Fall moomee amoon na fanweeri ak benn yéenekaay bi ne nag jabet la amee woon moom moo ko yóbbu barsax yéenekaay bi ne procureur naka fi ñu toll nii taxaw na ngir traquer ñi nga xamante ni ñoo amal lu ñu mel ci réew mi nag ak li fi xew ti tournée économique bu premier ministre Amadou Ba boobu nekk ca Thiès nee na Thiès moomee balaa yàgg dara dinañ ko tegaat ci raay bi Abdoulaye Dièye nag daanaka baat na record mobilisation mbooloo mu takku naka ñoo ndiiraan topp Amadou Ba ci nganam googee mu amal ca Thiès waaye religieux nag bokkoon nañ ci programme boobee nag yéenekaay bi ne na fësal nañ ca lool ñu fësal leneen ak Mame Mbaye Niang bi nga xamante ni si visé na une pierre deux coups Mame Mbaye Niang affaire Prodac ak li nga xamante ni si moom la bëgg fexe ba setal dërëm dëgg nag yéenekaay bi xëy na see fësal lu bëree bëri yéenekaay bi fësal naka Bougane Gueye Dany mi nekkoon ca Touba nee na naka dal devant récolter lu tolloo ko 560 parrainage yoo xamante ni si moom dong foofee ca Touba lii quotidien xëy dem ca Ziguinchor nag microfinance Victorine Ndeye bi Ngallo Wàll wi nag renforcé na acteur de développement yi nee na 692 millions yoo xamante ni si dugal na ko nag ci région boobee ci diggante novembre ak octobre 2023 291 millions xamante ni si yéenekaay bi ne naka indi na ko ngir fexe rek ba doole li nga xamante ni si moo di autonomisation près de 6936 bénéficiaires yoo xamante ni si touché nañ leen foofee ca diwaanu Ziguinchor maanaam gaañaa ngay renforcer lu nga baax a baax li nga xamante ni si moo di autonomisation ci male ko si jigéen ñi Sud Quotidien boo moytuwul élection présidentielle yi nga xamante ni ca la ñu dem boo moytuwul ñu bëri nag danañ téye seenu bopp naka bañ a voté ji ndax yéenekaay bi ne fi mu toll nii dund gi na mu chéré noonu la gaay yi gën a tal yéenekaay bi naka dikkaat ci leneen moo di naka Pascal Ouniane di enseignant chercheur naka foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak ca UGB nee na nag loolee la ko waral moo di naka ni réew mi di doxee ci jamono ji ak gouvernance bu bon bi nga xamante ni si moo taxaw ci réew mi loolee tax nag boo moytuwul ñu bëri naka danañ téye seen bopp bañ a voté ji vote boobee moom Boubacar Camara la mu ca gis nee na naka élection yi dañ ko war a reporter ndax fi mu toll nii réew mi di dund mënuñ ko boole ak li nga xamante ni si moo di élection loolee tax nag mu ne faaw rek ñu xool def rek ba dal di koy toxal Walfadjri yéenekaay dikkaat ci crise bi nga xamante ni moo am ci enseignement université yi naka taat ñàkk nañu seeni faculté ndax sayet moom fi mu toll nii na juróom benn fan ak juróom-ñaari fan ci weeru novembre bi moom dafay fas yéene grève téye loxom l'observateur yéenekaay fi mu toll nii Malick Gakou la dal dee dalal interview di waxtaan bu yaatu la seq ak moom Malick Gakou la mu xamal suñu naataango moo di kontewul ci benn électorat jàmbur mbir nga am li nga xamante ni moom la bëgg ci élection yu jëm fi mu toll naka nee na moom naka kenn gënu koo doon opposant Amadou Ba bu yeboo li gars yi di wax nag nañ ko bàyyi te xam ne naka moom ab opposant dëgg la liggéeyul kenn boppam lay liggéeyal waaw nay leer rek ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg